mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV tey nag ñu indil leen ki nga xam ne moo di Ibrahima Sall nag ñëpp xam nañ ko ci Sénégal ku bëri ay révélation yu mu faral di def la lool fii ci réewum Sénégal ba tax na révélation yooyu indi loon ko ay jafe-jafe fii ci réewum Sénégal ba mu exilé wu dem fële ca réewum Mali moom Ibrahima Sall nag doon ku miin lool tribunal yu Sénégal waxuma tribunalu Dakar waxuma tribunalu Ziguinchor wala sax bu Diourbel mais yu Sénégal yi da ko miin trop ci ay kàddoom. moom Ibrahima Sall nag indi benn révélation de taille boo xam ne si mi ngi ko jëme ci validation candidature du président Ousmane Sonko kii di Ibrahima Sall nag def ci ay révélation yu doy waar parce que dafa lim boo déggee ay waxam day mel ne président Ousmane Sonko kii di Badio Camara dafa naroon a valider candidature am waaye dafa am ay yoo xam ay ordre yoo xam dafa jóge fële ca boori palais ba nga xam ne moo tax ñu nar a invalider lii di candidature président Ousmane Sonko loolu nag buñ ko waxee mënuñoo wax na wax ju mu jël rek sànni la ci àll yi parce que depuis démb lañu waroon a publier li nga xam ne mooy liste candidat yi war a bokk ci élection yi présidentielles yi waaye bi fi may waxe yow ni ñi ngi déglu ñi nga xam ne ñoo di conseil constitutionnel li tax nag Sénégal yu bëri seen xel te mooy takk de reñ samp foofu jàll leen fa daal di dàq militants yi fa nekkoon yëpp ngir joxe lan yan Sénégal la ñoo nar a bokk ci ñi Dakar baat askan wi ñu maas déglu kii di Ibrahima Sall rek mu indi kàddu yi leeral yooyu. ma ñëw joxe benn information bu capital bu jëm ci validation candidature ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko di président parti pastéf mu suscité commentaire yu bëree bëri d'après mes informations yi nga xam ne am naa ko ba démb pas plus tard que démb bi 0h35 jotee décidé woon nañu publier la liste officielle des candidats yi nga xam ne ñoom ñooy bokk ci élection yi di am le 25 février et que des sources yu wóor wax nañu ne la candidature bu Ousmane Sonko le Conseil constitutionnel validé woon nañu ko c'est-à-dire validé nañu ko à la dernière minute nag état bi seeni source may na leen ñu xam loolu ba l'état dugal loxoom ci mbir bi bu baax a baax looloo expliquer encore une fois le retard bi nga xam ne nii am nañu ko pour publier loolu ndax man kenn du ne xamuma tribunal kenn du ne xamuma justice ndax yàlla def na tribunal yi visité naa leen xam naa tribunal bu baax a baax am na juge yu ne tribunal man mii maa leen gën a xam tribunal da nga koy xam donc kon sama information source moo ma ko jox source bu wóor a moo ma ko jox kon loolu moom mooy dëgg kon li ñuy xaar ci conseil constitutionnel mooy mu dëggal loolu noonu maanaam ñu maintenir Ousmane Sonko ci liste yi annoncé liste bi officiellement ne ñii ñoom ñooy dem élection présidentielle ndax nguur gi fi mu nekk ñi ngi remuer terre et ciel lu nekk ñi ngi koy def pour ñu sempi Ousmane Sonko ci mbir yi mais yàlla def na li muy def ba pare parce que juridiquement parlant Ousmane Sonko mënoo sukkandiku ci benn base ci wàllum yoon ne da ngay invalider sa candidature bu dee droit rek la ñu wax donc loolu dafa nekkoon benn information bu capital boo xam ne je tenais partagé ko ak yéen ngeen partagé ko ñëpp jot ko ne ba démb ci guddi bi minuit 35 jotee de source sûre turu Ousmane Sonko mi ngi nekkoon ci biir candidat yi nga xam ne ñoom ñoo waroon def nga xam ne dépassé wuñu nombre 22 candidats dépassé wu 22 candidats Ousmane Sonko mi ngi woon ci biir kon loolu am na jiixi jaaxa bu mu indi ba nguur gi dugal ci loxoom bu baax loolu moo expliqué yéexaayu mbir yi te bu ñu demee ba si kanam di ngeen comprendre lan moo tax ma def vidéo bi pour artu ne conseil constitutionnel avenir u Sénégal ëllëgu Sénégal lépp si seen loxo la nekk mënoo leen continuer di obéir benn nit koo xam ne ay fanam ci bopp nguur gi dañu koy compter muy Macky Sall jeexal na kon yéen sages yi ce n'est pour rien ñu di leen woowee ay sages ñu jox leen statut boobu jël leen seeni responsabilité ngeen. ok kon ñoo ko déggandoo Ibrahima Sall yëkkati na ay kàddoom wax na révélation yi nga xamante ne si nii moom la doon junju léegi mooy li jëm ci candidature président Ousmane Sonko moom nag boo déggee ay kàddoom dafa mel ne dafa ñaaw njort trop ñu invalider li nga xam ne mooy candidature président Ousmane Sonko parce que nee na li naroon a am mooy dañoo naroon a valider yi candidature am waaye nag ñii yu conseil constitutionnel kat dañoo am ay ordre yoo xam dafa jóge fële ca palais ba moom na ngeen ko xam ne révélation yi day war lay def
mu ne ay ordre lañ jële fële ci palais ba ngir nara invalider lii di candidature président Ousmane Sonko loolu nag mu jàkkaarloo ñii di conseil constitutionnel wax leen ñu jël seen responsabilité wax leen yan conséquence moo nar a juddoo ci invalidé gi ak lan moo nar a nekk enjeu yi fii ci réewum Sénégal parce que kat kii di président Ousmane Sonko Sénégal yi bëree bëri dañ ko jox bopp te ñu bëree bëri moom lañ nar a watal ci élection yi di jëm parce que kii di Ousmane Sonko kat mu neex la ak mu naqari la lépp Sénégalais yi wax dëgg yàlla ñu bëri dañ ko jox bopp ba état du Sénégal loolu la xam moo tax kat candidature am énergie bu ne dugal nañ ko ngir jéem ko invalider Ibrahima Sall nag comme ni mu ko waxee rek nee na ay sources yu wóor a wóor ñoo ko jox information bi te nee na information bu wér te wóor la loolu nag moo tax xam naa moom révélation yi doy waar yi mi faral def moo tax ma nga fële ci réewum Mali sori Sénégal lool ndax ragal bakkanam nee na dañ ko doon commencé def ay menaces de mort ak yu mel noonu Ibrahima Sall nag kon ñu maase bàyyi xel ba xam loolu mu junj mooy nekk li réalité bi wala leneen mooy am parce que kat di wetti wóor mooy Sénégal yi bëri ñaaw na ci njortu ndax lan ma ko waral takk der yi ñu jël fële ca buntu conseil constitutionnel ñu dàq ñëppam de journalistes yi kon nag ñu maasee taaxal rek conseil constitutionnel xanaa balaa minuit danañ wax ñan ñooy candidat yi mbokk yi ñu ne ñaan ngeen wéy di abonné di partage bu baax a baax vidéo ndax ñan li gën a mën a yaar nañ jox dig daja beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf